di leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen nuyu nuyoo bu sellu lislaam boobu nga xamante ne moom mottali la di leen jot ay kaddu yu tuuti rek ci ndigalu jëwriñ muy katub cant ñu ko njëkk ci suñu kilifa gu baax bi Sëriñ Saaliw nga xam ne moom la ñuy seete Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw bu teewee rek jàpp nañ ne waa kër Sëriñ ba teew nañ te teewaayam bi bu ko neexoon am na ngànt waaye xam nañ ni jëmu sëriñ bee tax muy teew ñu ne jëmu sëriñ bi lañ koy xoole kon ñu ci sant yàlla bu baax a baax ci tawféex boobu parce que kuy defal Sëriñ Saaliw dafa war a am ab témoin wala ab seere te Sëriñ Cheikh Sëriñ Bass moo ñu ko waxoon 2018 moom Sëriñ Saaliw ne ko lépp la ñuy defal Sëriñ Saaliw Sëriñ Cheikh moom lañ ko war a adressé kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu amee jëm ji ak ñu mel ni ñoom ñu ciy siyaare bu baax a baax siyaare njabootu Sëriñ Saaliw yépp ba ci Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam moo nekk ci boppu yoon wi ñu ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wéram mboolem kilifa diini ak mboolem xulafaa yi nekk ci réew mi ak mboolem ñiy taxaw diini lislaam ak fu ñu mën di feete barke Seydina Muhammad ñuy sant bu baax a baax a baax mbooloo mi li ko tàmbalee ci jëwrin ba ci gën a ki mujj a inscrit ci daayira bi ci taxawaayu bés bi ndaxte nag yombul it wax naa ko léegi ci benn plateforme dal gi fi am ak niñ ko yéenee jëfe ko ci ndigalu Sëriñ Cheikh na ngeen laabal seen jëm laabal seen xol waxoon nañu it na ngeen moytu jaxasoo góor ak jigéen ak guddi gi yàlla dimbali ñu koy defee noonu man boog loolu laa gis ñu ci sant yàlla bu baax a baax ci sant mbooloo mi yëpp commission yi yëpp kenn ku ne fi nga feete nga fay def ba sàmmonteeg ndigal boobu parce que mooy suñu seetu mooy suñu lépp kon bu ñu ko tàmbalee ba nii ci alxuraan ak xasida weesuwuñ ko mbàkke ñu la koy seereel alxuraan rek ak xasida yàgg nañoo tàmbale li mu alxuraan wi ak li mu xasida yi nag tey dañ koy wéyal fas yéene koo xaatim xëj na ñaan yi moom du kii waaye bés bi moom mandarga rek la c'est un événement marquant waaye ñaanal jëm ji moom fàttaliku jëm ji ak jikko yeeg melo ya loolu moom saasu ne lañ koy parce que barakatumaa yi di soppee Sëriñ Saaliw lañ wax te tur bi foraatuwuñ ko kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax kon bu weesoo cantu jëwriñ boobu ci commission yeeg membre yëpp ñu gën a takkaat laxasaay yi barki dem ak samedi passé boo seetee ni ñu ko doon waajal ak fi ñu toll tey macha allah ñu amee ko ni ñu ko bëggee amuñu benn req amuñu benn jafe-jafe jàpp nañ ne ni ko Sëriñ Cheikh boogee noonu lañ ko defee kon nañ jàpp ne lépp lu ñu song noonu rek la war a demee waaye nag dafa war a ànd ak soobu ak engagement ñuy sant ñëpp di sant jëwriñ commission yi yëpp ak membre yëpp yéen waa Selcom xëy na yéen a mujj micro bi yéen it war nañ leen a sant bu baax Sëriñ Modou Assane di ñaan suñu borom mu gën a dëgëral taxawaay yi yëpp kenn ku ne fa nga feete sëñ bi gën la faa soob gën la faa teye ngeen fexe former tout tànk yi nekk ci gannaaw ñu topp seen tànk parce que fii ngeen ne woon jëwriñ Aliou fii la ne woon mu ngi nii jot baa ngi commencé Sëriñ Saaliw noonu keneen noonu kon il faut participer à la formation des catégories kon bu kenn seetaan bu kenn maandu di seen mag yi ni ñu ko doon defe ba tey ñu defe ko noonu ci ñaari fan na ñëpp def noonu nga xam ne bu subaa bu Aliou aw teewul wala Sëriñ Saaliw teewul mbir mi mën a wéy kon nag nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax di sant yàlla di leen sant di ñaan ndimbal ak tawféex sëriñ bi nangul ñu liggéey bi mboolem lu ñu fi ñaan ak mboolem feneen fu ñu ko defee it sëriñ bi nangul ñu ko kon ñooy tub bu baax a baax xëj na soñante bee kii bi incha allah on poursuit ci yeneen xeet yi nga xam ne canaux yi nga xam foofu la ñu jàllale ku bëgg dara nga jaar fi nga war a jaar comme niñ ko tënkale niñ ko nosee ñi gan yeeg ñeneen ñi fii nga xam ne xëj na seen temps du fi yàgg dañ fiy def ay ñaar ñetti fan ñu yóbbuwaale ko xamee ko noonu dara soppeewu ko niñ ko doon defee noonu lañ koy defee lépp lu ñuy def dañ ci am ndigal jërë ngeen jëf ñuy ñaan sëñ bi di ko sant bu baax a baax mu defal mbooloo ma jëwriñ a ngi nii ak njaboot mi nga dol leen ñaan te seereel ñu liggéey bi nga xam ne lépp Sëriñ Saaliw la daanaka moom lañ xam man mi ci xaw a kii ñoom lañ xam ak ñeneen it moom rek lañ xam moom la ñu xañtu ñu gën a tànku ci ndigalu sëñ bi yàlla bu ñu waroog moom ci barke Cheikhuna Cheikh Saaliw jërë ngeen jëf kon Sëriñ Saaliw ñooy jéglu bu baax a baax balaa timis bi xam naa dafa mel ne léegi mu kii barke Cheikhul Khadim